Blaise Pape Kane daf ko daan ci biir nit ñi alors ñoom ñu contesté combat bi mais daanu la combat boobu foofu la yem trop parce que lamb ji après ñoom ñu mujj tase ku nekk doon nekk wax day daal mais li ma bëgg wax moo di ne comme ni ko Reug Reug waxee bu ñu amoon fukki combat Reug Reug daan ko fukki yow li ma ciy wax aussi moo di ne bu fekkee Sa Thiès dafa óolu boppam nañ ñeme ñu tëggaat beneen combat fekkee óolu na boppam dëkk nañu tëgg beneen combat ñaareel bi aussi Balla Gaye li mu def démb c'est pas normal dafa bëggoon ñëw pour yàq lamb ji yaa ngi mais moom na xam ne ci kawam lañ jëm parce que passé nañu rakk bi moom lañ soxla bu fekkee am na fit ñeme na li muy oote mu ngi ci moom ñu ñaan Reug Reug ñu wan ko naka la wan ko bu gën leer boobu boobu. kon yéen jàpp ngeen ne victoire am na ba pare. victoire am na bu pare parce que kii bu basé wu ci 4 appuis kii basé ci jël boo xoolee ñaar yi kii di jafandu ci 4 appuis xam nga ne kooku amul lu mu def alors final bi lan la di ko Reug Reug daane leer na wala loolu moo mujj na boobu moo gën a leer. waaw ñu nekk ci bu njëkk bi mooy Reug Reug daan nañ ko def na 4 appuis. deful 4 appuis justement parce que il faut ngeen xoolaat image ak nan la photographe bi ko jël nan la ko jëlee man maa ngi fi ak image boo xamante ne bii loxo Reug Reug bi ngi roofu ci kii bi am na image bi. si jël nañ ko. jël ngeen image boobu voilà image boobu wane na ne deful 4 appuis et puis encore beneen affaire bi moo di l'arbitre est maître du terrain lu mu wax loolu la ñuy def yaa ngi dégg buñ ko deful woon dañuy sanctionné Reug Reug wan na arbitre bi loxoom mu xam óor ko ne amul suuf loolu moo tax arbitre bi demandé waat encore ñu continuer le combat mais arbitre la xam na yàgg na arbitre lu mu wax loolu la ñuy def xam na li muy def yaa ngi dégg donc affaire xunn yooyu affaire kii il faut les comprendre aussi écurie boobu écurie dafa jóge ci défaite kañ yaakaaroon ñu gàj dóor ko yaa ngi dégg il faut les comprendre bu ñu imaginer woon tey li affaire bi am ñu jafandu ci 4 appuis man bu ma dee mbër du ma jafandu ci 4 appuis jël dafay leer nañ comme ni ko Reug Reug daan nee naa la bu ñu amoon fukki combat Reug Reug dina ko daan fukki yow. ok mais rumeur recours bi ñuy wax dañ koy dugal ak yooyu. waaw c'est très normal ah c'est très normal parce que contestation fi lañ ko fekk ci football am na fa ci partout discipline boo gis am na loolu c'est très normal donc yàgg na fi aussi fi recours ci arène digal def recours mais li wóor bu wóor moo di bon on laisse le comité de gestion ñoom ñooy boobu seen domaine waaw mais nous avons jël nañu suñu victoire di ko consommer fi mu nekk nii yaa ngi dégg ku ci soxla beneen combat wala nga soxla Reug Reug mu ngi fi yaa ngi dégg waaw mais bii moom passé nañ suñu ginnaaw bu bëggee moom it Sa Thiès mu ngi ci suñu kanam mu ñëwaat bu fekkee am na fit bii na ñëwaat Balla Gaye moomu ñu ngi koy xaar na ñëw parce que ci kawam lañ jëm waxoon nañ ko Guédiawaye kenn du fa des ñoom ñëpp daal ñu leen raasaale ñoom ñëpp benn par benn kenn du des Guédiawaye bu ñu jógee nag seetaat beneen écurie bu ñu war a dugal loolu daal mooy wax ba. ok merci beaucoup. waaw jërëjëf je vous remercie. démb c'est pas normal dafa bëggoon ñëw pour yàq lamb ji yaa ngi mais moom na xam ne ci kawam lañ jëm parce que passé nañu rakk bi moom lañ soxla bu fekkee am na fit ñeme na li muy oote mu ngi ci moom ñu ñaan Reug Reug ñu wan ko naka la wan ko bu gën leer boobu boobu. kon yéen jàpp ngeen ne victoire am na ba pare. victoire am na bu pare parce que kii bu basé wu ci 4 appuis kii basé ci jël boo xoolee ñaar yi kii di jafandu ci 4 appuis xam nga ne kooku amul lu mu def alors final bi lan la di ko Reug Reug daane leer na wala loolu moo mujj na boobu moo gën a leer. waaw ñu nekk ci bu njëkk bi mooy Reug Reug daan nañ ko def na 4 appuis. deful 4 appuis justement parce que il faut ngeen xoolaat image ak nan la photographe bi ko jël nan la ko jëlee man maa ngi fi ak image boo xamante ne bii loxo Reug Reug bi ngi roofu ci kii bi am na image bi. si jël nañ ko. jël ngeen image boobu voilà image boobu wane na ne deful 4 appuis et puis encore beneen affaire bi moo di l'arbitre est maître du terrain lu mu wax loolu la ñuy def yaa ngi dégg buñ ko deful woon dañuy sanctionné Reug Reug wan na arbitre bi loxoom mu xam óor ko ne amul suuf loolu moo tax arbitre bi demandé waat encore ñu continuer le combat mais arbitre la xam na yàgg na arbitre
lu mu wax loolu la ñuy def xam na li muy def. yaa ngi dégg donc affaire xunn yooyu affaire kii il faut les comprendre aussi écurie boobu écurie dafa jóge ci defet que ñu yaakaaroon ñu gàj dóor ko yaa ngi dégg il faut les comprendre bu ñu imaginer woon tey li affaire bi am ñu jafandu ci 4 appuis man bu ma dee mbër du ma jafandu ci 4 appuis jël dafay leer nañ comme ni ko Reug Reug daal nee naa la bu ñu amoon fukki combat Reug Reug dina ko daan fukki yow. ok mais rumeur kii recours bi ñuy wax dañ koy dugal ak yooyu. waaw c'est très normal ah c'est très normal parce que contestation fi lañ ko fekk ci football am na fa ci partout discipline boo gis am na loolu c'est très normal donc yàgg na fi aussi recours ci arène di nga def recours mais li wóor bu wóor moo di bon on laisse le comité de gestion ñoom ñooy kooku seen domaine waaw mais nous avons jël nañu suñu victoire di ko consommer suñu nekk nii yaa ngi dégg ku ci soxla beneen combat wala nga soxla Reug Reug mu ngi fi yaa ngi dégg waaw mais bii moom passé nañ suñu ginnaaw bu bëggee moom it Sa Thiès mu ngi ci suñu kanam mu ñëwaat bu fekkee am na fit bii na ñëwaat Balla Gaye boobu ñu ngi koy xaar na ñëw parce que ci kawam lañ jëm waxoon nañ ko Guédiawaye kenn du fa des ñoom ñëpp daal ñu leen raasaale ñoom ñëpp benn par benn kenn du des Guédiawaye bu ñu jógee nag seetaat beneen écurie bu ñu war a dugaat loolu daal mooy wax. ok merci beaucoup.